Alors bonjour sama gars yi da leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie te ñoo di leen beneen astuce bu am important ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu ñëwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Alors bonjour salaamaaleykum sama gars yi dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà j'espère que yéen a ngi si jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm te ñu indi leen beneen astuce bu am important muy nag ngay def ba changer sa tur Facebook maanaam yow da nga tëjoon benn Facebook nga def si benn tur nga dem ba beneen jamono nga bëgg a changer tur bi te mënoo ko changer voilà sans plus tarder bul fàttee ba si bouton abonné bi aimer vidéo partager ko pour astuce boo leen soxla rek ñu dugal ko comme ni ngeen ko laajee voilà pour nga changer sa tur Facebook nag c'est très simple. léegi da ngay dugg Facebook voilà léegi ñu wër Facebook voilà léegi gis nañ Facebook léegi dañuy dugg si jëm Facebook bi voilà léegi Facebook tëjee ko léegi fii la lay dugal léegi nan ngay def mooy da lay indi 3 points parfois mu doon point parfois mu doon ay barres mais yëpp c'est la même chose mooy 3 barres obliques yi nekk si kaw moom ngay cliquer voilà léegi boo cliquer fii lay dugal léegi nga wàcc si suuf léegi da ngay wàcc si suuf wàcc ba am na fu mu la bindal paramètre. voilà da nga war fi mu la bindal paramètre léegi nga cliquer fi mu la bindal paramètre voilà léegi paramètre bu tëjee ko nga bës fi mu la bindal information personnelle et de com léegi fi mu la bindal information personnelle et de com moom nga cliquer voilà léegi nga xaar mu tëjee ko voilà automatiquement bu tëjee ko da lay indil nom indi la adresse indi la numéro de téléphone comme que ñun tur bi rek lañ bëgg changer moo tax dañuy cliquer fi mu bindal modifier le nom voilà léegi ñu cliquer fi mu bindal modifier le nom pour ñu mën a changer suñu nom Facebook bi maanaam tur bu njëkk bi ñu si bëgg a defal voilà léegi bu ñu cliquer modifier fii la ñuy dugal léegi man di la prénom deuxième prénom nom. léegi boo duggee pour nga changer ko da ngay effacer yi nga xam ne moo si njëkkoon a nekk yëpp mu melaat à zéro voilà léegi nga tapé tur bi nga xam ne moom nga si bëgg a def maintenant pour nga pour maanaam tur bi nga xam ne moom nga si bëgg a def léegi moom nga si dugal léegi ñun dañuy tapé benn tur boo xam ne moom lañ si bëgg a def voilà léegi dañuy tapé maam comme que exemple lañ leen jox rek yaay xool tur boo bu la neexee nga def ko si voilà léegi ñu def maam deuxième prénom comme que boo amul deuxième prénom man ngay defaat lépp c'est la même chose ñu def deuxième prénom ñu defaat maam deuxième prénom maam exemple yow nga tur bi nga tudd nga nekk benn artiste nga doon beneen tur maanaam loolu mooy deuxième prénom pour nga def ko si comme que ñun amuñu ko léegi dañuy def lépp ñu def ko maam mais yow bu dee am nga deuxième prénom mën nga koy dugal léegi def nañ remplir na 3 pages yu muy laaj léegi lan moo si def dañuy aperçu maanaam yenn saa yi da lay bësal suivant yenn saa yi mu bësal continue yenn saa yi mu bindal la aperçu mais yëpp c'est la même chose voilà léegi ñun naka lañ def mooy dañuy aperçu maanaam dañ koy ok voilà léegi ñu cliquer fi ñu bindal aperçu pour mën a dugal li nga xam ne tur bi nga xam ne modifié nañ ko léegi boo xoolee suuf maa ngi la bindal aperçu léegi ñu cliquer aperçu pour mën a voilà pour mën a dugal tur bi nga xam ne léegi dugal nañ ko voilà léegi nañ cliquer aperçu voilà léegi boo cliquer aperçu léegi tur bi changé wu na. voilà léegi mun xoolee tur bi nga xam ne moom la si njëkk a def léegi changé nañ ko léegi def nañ premier prénom deuxième prénom troisième prénom bu doon premier prénom da nga see def beneen tur maam nga def si Moodu deuxième nga def si Fallou beneen troisième bi nga defaat si Moodu yëpp da ngay gis mu defal si Moodu Fallou voilà ak troisième bi nga xam ne da nga ko soxla léegi comme que ñun yëpp dañoo soxla mu doon bépp maam voilà léegi moo tax yëpp dañu koy détecter maam léegi nag yow yaay xool ban nga bëgg mu nekk si sa page voilà bu dee première bi boo ko cliquer day doon 3 maam voilà deuxième mu doon maam troisième bi mu doon maam voilà comme ni nga ko bindee rek noonu la gën léegi lan moo si def mooy da ngay def sa mot de passe voilà léegi il faut nga def nga créer benn maam mot de passe bi nga xam ne mooy nekk si Facebook boo ko jàppee moom nga si def pour tur bi mën a changer léegi boo ko def automatiquement rek boo ok rek da nga gis ni tur bi nga xam ne da nga koo modifié woon maam ak bi nga soxla moom léegi modifié wu na léegi sa Facebook amaan na beneen tur voilà léegi da lay indil modifier le numéro modifier adresse email boo bësee modifier le numéro léegi da nga mën a changer sa numéro boo bësee ajouter le numéro de téléphone léegi nga def numéro bi nga xam ne moom nga bëgg changer nga def ko bu dee email tamit
boo bësee adresse email dina la indil email bi nga xam ne da nga koo bëgg a def nga def sa beneen email. comme que ñun tey day ñëw pour wan leen naka ngay def ba changer tur bi prochaine fois dina leen wan étape par étape naka ngay def ba changer adresse email ak naka ngay def ba changer numéro de téléphone. Voilà sama gars yi jaa ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.